Hadji Ahmed Aidara bismillah Binta Camara day jébal nañ ko boromam day allahu akbar Le Quotidien ne kaa ne waa Tambacounda day daal dina ñuy tàggoo nag ak seen doom jële di Binta Camara tàggoo boo xam ne kon mu métti la jébal nañ ko boromam ci yaram bu daw ma ne la bañ ko jullee nag ca jumaaw saare gile-gile day waaw yaram daw na fa lool am nañu naqar lool loolee kon nga doon gis nag ci karkanamu doomu aadama yi nga xam ne kon ñoo fa teewoon de ay xaritam ak ay mbokam di ay parents Malal Camara di bàyyam ci L'Observateur waaw nee na erreur bi nga xam ne nag sama doom ji jigéen ji Binta def na ko day mooy ubbil buntu ba ki nga xam ne kon moo ko rey Allahu akbar nga xam ne dañoo jàppe woon ne kon ci biir famille bi la bokk di Pape Alioune Fall moomee waaw bàyyam day daf ma koo dénk man Malal yéeni kaa gi ne Tambacounda daal suul nañ kon seen doom ji day ci naqar waaye kër Pape Alioune Fall moomee waaw police da koo wër ndomba de moom mi rey waaw Malick Diop mi nga xam ne nag maanaam moomay gardien ba ñu téyewoon loxo day te bàyyi ko nee na xanaa xamoon leen ne Pape Alioune day bañ ma téyee ca police ba waaw dafa ma doon seet si Allahu akbar tribune yéene kaa ne moom Pape Alioune moomee waaw xosi yi nga xam ne nag maanaam kon Binta daal dina ko koy xosi ci dënn ak ca awraam ya waaw daal dinay feeñ ci PV leesi ko yéene kaa ne police boobee waaw nee na Binta Camara day dañoo bëggoon a yegg ca kawam far bakkan rot ca tentative de viol la suivi de meurtre waaw te caleçon waaja day ki rey waaw deretu Binta day tax na cax Macky Sall day daal dinay téléphoné nag Malal Camara day ngir daal lu koy masawu bokk ak moom kon naqar wax critique yéene kaa ne en tout cas suñu police techno scientifique bi lée def na jaloore ju rëy ma ne police ba am na ndam de ci ñaari fan waaw police ba daal di leeral carte gi ci coowal Binta Camara mi lee Malal Camara day di bàyyam waaw nee na man day am naa yaakaar gu rëy ndaxte Binta day jaamukatu yàlla la woon réew mi quotidien daal di ñuy yegge day enquête ba fan la toll waaw ndekete Binta day dana koo xote fulaar di musóor bi nga xam ne nag maanaam moom la takkoon day ca baat ba day moom la ko waaj a xoje allahu akbar ilaha illallah Kumba Gawlo Seck ci enquête yéene kaay ne ku rey ñu rey la rek peine de mort bi moo yayool ñu waxtaanee ko Mamadou Saliou Sow ministère de la justice ci la Soleil yéene kaay waaw nee na déedéet ku rey ñu rey la moom loolee moom nekkagul actualité réew mi moom mën a gu fee am Kumba Gawlo Seck ci enquête yéene kaay ne guddiñ tol nii day kenn amatul sécurité di kaaraange ba sa biir kër nag laa la wax dëgg la Kumba ne te nag boo demee nag ba war a am ay doom di jur war ngaa xam nag la la war jël ses responsabilités 24 heures yéene kaay ne ndeysaan moom day da doon fo day waaye poma mujju daa naqari ñu bëree bëri de Ousmane Mbengue lay wuyoo teg nañ ko loxo boog sobli ne moom Ousmane Mbengue moomee waaw ci Facebook bi day la doon wax ne jigéen ñi lée dañ leen a war a rey gendarmerie daal di koy teg loxo L'Observateur ne Ousmane na nga ko jàppee nag ca këram si président boog sobli ne tey ji lée lañ koy jébbal procureur Dakar Times ne en tout cas viol yi la day ak abus sexuels yi waaw yenn saay sax bakkan daal di coy ros te moo ni ay convention internationale lañ fi di ak ay loi nationale yoo xam ne day yëkkati ay daan di ko lal ci ndoddug ñi nga xam ne dañuy rey waaye dara viol yi ak meurtre yi lée ni ñu bëree léegi ëpp na lii nag la muy jur day mooy jigéen ñi dañuy dem nag ba mujj ragal kon góor évidence yéene kaa ne député ba wax na ca dee Fanta Sall waaw député Fanta Sall day nee na il faut ñu indi fi ay loi yu gën a saf ngir ñi nga xam ne ay délinquants sexuels lañ ñëw Fanta wax lii waaw yéene kaa gi ne ñii di rey day léegi mbir mi jeex ak dàqub directeur généraux yi Macky Sall kay tey la ca gën a taxaw laa la wax am na ci ay directeurs yu bëree bëri yoo xam ne day tey la ñuy jóge ci gouvernement bi de maar day taali Macky Sall ni ki démb ko ci guddi day moom président ma nga woon nag ay gradé ak ay officier lu xew xam source aané commission d'enquête parlementaire ba ci coowal 94 milliards yi day waaw mbir mi fan la toll ngir commission boobu am du yomb de yéene kaa gi ne en tout cas Marcel Mendy day waaw daa bind ca livre am ba ne seen après daa yëkkati ñaari téeméeri million kon jox ko Tidiane yi ngir seen jumaa jee ndaw yi nga xam ne ñoo bokk ci tarixa bi day les jeunes Tidiane waaw nee nañ c'est pas vrai loolee du dëgg te Marcel Mendy bi la day dana indi nag ay firnde di ay preuve ci lii muy wax jeunes Tidiane yi yemuñ ca ndaxte nee nañ dàquñ sax nag dem fa ma xana nekkee benn maam sagar ci source a waaw ne Abdoulaye Wade day dañ leen ko bàyyi xel de nee na dana bokk nag léegi ca jalo ba moom day doom ji rek Le Quotidien yéene kaa ne professeur Zouank toj na journal bi de nee na njiital opposition bi day ca assemblée nationale ke fa lañ ko war a génne looloy dëgg professeur Zouank yemu ca yéene kaay ma jamba jàngi waaw nee na dindi bi nga xam ne dindi nañ ko poste premier ministre day lépp lu xeetoo ak wàllu droit dañ ko war a xoolaat libération yéene kaay ne waa di day daal dina ñuy teg loxo nag waa ji nga xam ne moo doon daaj ci kër yi di cambriolé ci Ndakaaru def na ko Kumba Gawlo Seck def na ko tam ñaar fukki doomu aadama ak juróom ñaar bokk na ca juge bi di Oumar Gueye way Samba moom daal ay takkaay bijoux en or ay matériel informatique waaye ba takk der yi ne saax biir këram ca mexe liyee daaneel kon moo di Seck ñu naan ko Karim Jekre hôtel Teeru bi dee lañ ko fekk muy cons di jël ay bagaasam mooy Afrique last en tout cas ministre de l'intérieur bu France Christophe Castaner nee na terrorisme day am na ci Sénégal gii alaaji waaw ñu ne tubaab yi moom ba kañ nañu tubaab yi dimbali ñun suñ dëkk bi suñu kudd jàmm la ràcc boo paree ma ne la